le nouveau promoteur Makan Meng nan ngay waajalee sa combat. waaw comme di ma daan waajalee yëpp mais bii da ci raw. waaw parce que comme dañ naan lu beesu ne ku bees day am lu bees. waaw waaw Makan dafa ñëw te ñu bëgg a dugam bi yàlla def ci ndam ak barke. waaw kon ñun tamit dañoo war a andi lu bees tax mooy làmb joo xam ne làmb ji ñëw amul neen amul dara ñëw bëre bu leer yi fa xale. ok bëre mu leer teg ko ci ko amateur yi kontaan promoteur bi kontaan. ñëpp kontaan. bu mu bëri tamit ñu kontaan yàlla may suñu borom may ma ndam. Forza sa combat Pakala yaakaar naa bokk na ci combat bi la gën a marqué sa carrière ndax lu bëri da ci xewoon tey nga am chance am revanche bi tey revanche bi lan lay signifier pour yow. confirmation rek parce que comme que dem na woon dama marqué kii sans tombe tey dama ñëw pour marqué sama tombe rek mu jeex quoi. waaw da nga ñëw pour marqué sa empreinte nga bëgg a wane ci làmb ji. tey daan Pakala fan la lay yóbbu. waaw doon Pakala mën na ma yóbbu bu sori. waaw ndax Pakala nag ak quoi que dire mooy que champion la. waaw bari na lu mu fi def. daan na ma daan fi samay morom. du dëgg kon am na lu ma marqué. tey yàlla suñu borom mu sutaaree may ma ci ndam. kon loolu fi mu mën a yóbbu sori na. yàlla na ko yàlla suñu borom def barke alxuraan. ku ne xam nañu Fass dañu xarañ ci wàllum préparation Pakala lan moo koy daan bëri moo koy daan xeex moo koy daan doole moo koy daan. wala mystique moo koy daan Pakala comme que moom mën na xeex mën bëri. dañuy defar ñaar yëpp ñoo daje ak moom incha allah si kàddu. mais lan ngay gën a favoriser ci combat bi. man bëri. bëri moo la gënal. incha allah parce que premier combat bi da nga ci wane woon xeex mu nax la buggaloo bi yoon mu nax la. waaw non pas mu nax ma sax mais Sénégal dafa war a leer na ñoo xam ne mën nañu bëri mën nañu xeex. comme que ku nekk champion du Sénégal nekk champion d'Afrique. bu mu koy nekk avant après man la. waaw kon xam nga tey jii li ma leer ba leer rek mooy que war naa génn li nekk ci man li ne la war naa ko yeewu waat ko. mais Forza en toute franchise yow Pakala ko ëpp doole. non doole ci xel la nekk. te man yàlla may na ma alhamdulilah sama xel dal la. tegal sa tànk foofu ndax. jaajëf Forza kontaan naa sa liggéey ci làmb ji. macha allah waaw yal na suñu borom def ci ay ndam yu bari. amiin amiin li nga si séntu yal na la yàlla defal lépp sa njort. amiin ñu encouragé Makan tamit naka yoon bi. jërëjëf ñu gën a góorgóorlu rek xam ne yàlla ñu mën na ci defal ndam yu bari quoi. incha allah ñu koy ñaanal tamit. incha allah jërëjëf Forza. gars yi ñu seetaan ci luttetv.com ginnaaw bu ñu waxtaanee ak Forza ba pare ñu ngi nii ak Pakala gis nañ ni yegsi na nekk ci wetu Forza Pakala noo gisee sa forme adversaire ginnaaw boo nuyoo gars yi. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur. di nuyu assistance bi teew yëpp di nuyu suma adversaire. suma adversaire moo ngi si état. dama koy ñaanal yàlla may ko wër. may ma wër ba le 28 rek. pour man wax ji jarul muy bëri instant yi jëf moo jot instant yi toll jëf rek moo jot instant yi toll pas wax ju bëri quoi. di ñaan nag yàlla may ma ndam bu baax taxawuma kàttanal ma ba le 28 may ko wër may ma wër di ñaan yàlla may ma ndam bu leer nañ daal. ñu gis ni ci face à face da nga dégager benn sérénité bu exceptionnelle mu mel ni sa xel dafa xaw a dal dafa am lu ñu la dee wala. non deewuñu ma sax mais àdduna moo demee noonu ñii dañuy am dal ñii duñu am dal mais dafa demal yàlla ni la ma bindee quoi man calme 3 chaque jour rek chaque jour damay ànd ak dal. mu mel ni sa xel dafa dal ci adversaire bi ngay bëril parce que ngeen bëri yéen ñaar lu yàgg nga xam lu mu mënee xam lu mu tëlee. est-ce que loolu dalalul sa xel Pakala. waaw àdduna moom looy def te sa xel du si dal pour man amoo gëm-gëm te man dama am gëm-gëm. damay jàpp ne nag Forza champion la mbër waada la. comme mbër yëpp mais damay jàpp ne man tamit champion la di ñaan le 28 yàlla may ma ndam si kawam daal. mais Pakala gis neen ni premier combat bi xamoon nga say lacune parce que ci côté boxe bi adversaire bi moo dominé woon combat bi est-ce que tey loolu corrigé nga ko entre temps pour ñëw wane sa bopp ci côté bagarre bi pour combat bi di ñëw. waaw instant yi toll nii boobu mooy bëri moom boobu xale laa woon instant yi toll nii màgg naa. màgg nga. waaw màgg naa. xale màgg na. xale màgg na bu màggee lu muy jàng. waaw di ñaan yàlla may ma ndam si kawam rek. moom nee na bi yoon dafa bëgg a wane ni bëri la bëgg a wane parce que premier combat bi da ci wane woon xeex bi yoon bëri la bëgg a wane loo xalaat ci loolu. waaw day gën a neex rek. day gën a yombal làmb gi rek après. arbitre bi sifflé ngeen mbapat. waaw bu ñu mbapatee day neex bu ñu xeexee day neex. laaj naa ko yi ñaar ko ëpp doole mu ne ma doole ci xel la te xel bu dal moom instant yi am na ko. waaw moom bu xelam dalee rek man sama xel dal na man mii xale. amu ko moo la mag. waaw xoolal rek. non moo la mag. ah oui Forza Pakala nee na yaa ko mag de. maa ngi lay nuyu dama fekk ngay waxtaan. gaa lii gars yi. ah gars yi
gis ngeen de ñoom ñaar ñu ngi nappante ñoom ñaar macha allah. Pakala looy tàggatoo. waaw lu may tàggoo di ñaanal sama adversaire wër bépp mbër ba signé si combat bi contrat yàlla may la wër amateur yi yàlla may leen wër ba le 28. incha allah di ñaan yàlla may woon ndam si kawam rek. jërëjëf Pakala. Carlo Makane Meng di responsable ci Gaston Production Makane ñu ngi lay ziar. delloo ziar Ibrahima. Makane naka waajtaay bi en vue du 28 novembre. Bon, on est fin prêt, hein. On attend juste le jour J pour def comme ni ñu tàmm def rek organisation bu neex nit ñi ñëw seetaan ci jàmm ñibbi ci jàmm. ñu gis ni que le meilleur gagne. ñu gis ni que depuis reprise combat yi bi mooy seen deuxième face à face Forza Pakala lu waral changement de télévision bi. Du changement de télévision. On va donner chacun télé bu nekk comme ITV, TFM, 2S ñoom ñett ñëpp ay partenaires lañ. Donc jaar na yoon ku ci nekk am sa journée face à face. Ok donc da ngeen am différents partenaires ci télévision yi ngeen bëgg a ñëpp kontaan. ñëpp gis ci seen bopp moo tax ngeen ñëw tey TFM ginnaaw bi ngeen defee face à face 2S. voilà non mais foog ñu yaatal sax foog ñu yaatal du ñëppay seetaan ku def kii. ku ci nekk télé yi bëri nañ. foo zappé rek suñu la tegalee suñu face à face nga seetaan. donc yooyu c'est juste pour yaatal communication bi ñëpp xam ni que le 28 incha allah. le 28 novembre. Pakala Forza Zoss Alioune Seye. Weuz Diambar Santagning. mooy 3 grands combats yi ak 3 petits combats yi ci nekk. adduna bi diaspora foog ñëpp yëg ko ñu seetaan ko ci pay-per-view wala ñu ñëw stade. comme ça ñëpp kontaan. pour le pay-per-view yan site internet ñoo mën a diffuser événement bi wala boog est-ce que dafay jàll ci télévision bi dafa am télé pay-per-view aussi. non le pour site kii pay-per-view bi ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. ok keneen ku ko diffuser suñ la daggee du Gaston Production parce que jël nañ 2 sociétés yoo xamante ni mooy pour contrôle yi la. donc ku ko génne ci Facebook am ku ko génne ci yeneen réseaux sociaux. suñ la coupé. bu leen wax Gaston Production bu leen wax seen affiche parce que c'est une société externe boo xamante ni ñoom ñu jël pour ñu contrôler ñu suñu làmb. pour les partenaires au niveau du digital parce que gis nañ ni yor ngeen seen gastonproduction.com mais tey est-ce que vous travaillez avec la presse digitale en général la presse en ligne. mën na leen wooye loolu pour la couverture de vos événements est-ce que tey ils sont autorisés à couvrir ces événements-là. bon coow lu bëri na. nous on travaille avec toutes les presses. lu ñuy tere rek mooy le jour làmb ji comme dañuy am ay partenaires yu ñuy liggéeyal moo tax ñu limiter presse bi. c'est juste ça mais du leneen keneen mën ngeen jël entraînement yi face à face yi dem kër mbër yi open press yi seen entraînement. yooyu amul problème duñ leen ko tere mais à ce que ñu xam ni que le jour J le 28 à partir de 15 heures mooy limite. maanaam kon benn chaîne YouTube Lutte TV y compris ñun ñëpp kenn amu ci droit diffuser. kenn amu ci droit diffuser quoi que ce soit le jour du 28 novembre 2021. bu ñu jàllee le 28 novembre nag est-ce que tey chaîne bu mel ni Lutte TV wala damay jël exemple ci ñun quoi wala ñeneen ñëpp est-ce que am nañ droit dugal contenu bi nga xamante ne moom mooy contenu combat bi. non absolument pas de toute façon mënuñu ko sax am contenu. mënuñu jël contenu bi. parce que dañu am VOD. VOD mooy lan vidéo on demande. boo xamante ni dañ ko signé ak benn société de la place. donc 2 jours après la lutte. combat bi contenu bi day dugg ci VOD bi. donc léegi ku ko bëgg seetaan. su boobaa day dugg ci site boobu noonu pour mën a seetaan làmb ji à paiement lay doon. mais ñi nga xamante ni jotuñ jënd ci pay-per-view bi nekk dans des zones reculées du Sénégal ñooñu ñu def pour seetaan ko est-ce que dafa nar a jaar ci télévision yi quand même après le pay-per-view. dina jaar ci télévision par exemple 24 heures avant après télé yi ñu signé contrat dinañ teg làmb ji. ku ci mel ni TFM dana ko teg le dimanche ku ci mel ni 2S dana ko teg je pense le mardi ku ci mel ni ITV tam dana ko teg le dimanche ou le lundi. mais du dugg ci seen chaîne YouTube. mais du dugg ci seen YouTube c'est interdit. donc chaîne YouTube bi da ngeen am partenaire bi ngeen ci liggéeyal. partenaire boobu mën ngeen xam turam. bon mooy vidéo wu Orange donc on a déjà signé le contrat léegi ku ko bëgg seetaan rek ci vidéo la jëm. kon Orange ngeen di liggéeyal léegi lépp luy contenu Gaston Production après combat vidéo rek moo ko mën a dugal. incha allah voilà. ok kon jërëjëf Makane ñu ngi lay. merci remercier bu baax. merci à vous.